السلام عليكم بوكي تيلا التنا ñaar fukk fana juroom ben ci wéru rabiul akhar muy wéru rak ci gam ci atum jooni ak ñent témèr ak ñen fukk ak ñent ci gadda yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam deppok ñaar fukk fana ak ben ci wéru novembre ci atum ñaari jooni ak ñaar fukk ak ñaar ñaar fukk fana juroom ben dafa bokku ci limbi fatte kon tay ci altena ji rafetul altena ju nek nak sunna la ci ko ko man mu wor ko ñaanuk bis bi yow yalla ma ngi lay ñaan nga defal ma yiwu li nga xamne xamna ko ma ngi lay ñaan nga mussal ma ci ayu li nga xamne xamna ko allahumma إني أسألك من خير ما تعلم وأعوذ بك من شر ما تعلم اللهم إني أسألك من خير ما تعلم وأعوذ بك من شر ما تعلم حديث بسبي يونتي بي صلى الله عليه وسلم نينا لي سونو بروم دي نجهك رجلا سي جامبي ألك بسبنتي با موي أي جوليم بو باخه تخينا ريوزيرنا بو باخول سوينا بيرتنا حديث بي الترمذي نتلي نكو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته فإن صلحت فقد أفلح وأنجح وإن فسدت فقد خاب وخسر رواه الترمذي وقت جلي صبح وقت من تابي جروم وقت يتقل جروم فكسيم الأنيات يتفتل ينفكفا تسبار بين وقت وتقل فكسيم الأجروم ينت تاكسان ينت وقت yu tegal fukki simila ak juroom ñent timis juroom ben waxtu yu tegal fanu yere simila ak juroom ñaar ge juroom ñaari waxtu yu tegal ñen fukki simila ak juroom ñatt lolu moy waxtu julli ci Touba ak liko wër bu fekke ne ko Touba soko fété penku ñaar fukka ak juroom ñaari kilomètre dina wañal ben simili soko fété Sowu ñaar fukka ak juroom ñaari kilomètre dina yokal ben simili soko fété Gannar wala Saloum téméré kilomètre dina yokal ben simili jant bi dina fenk juroom ñaari waxtu yu tegal juroom ñatt simili diso juroom ben waxtu yi tegal fan wéré simili ak ñett yalla nañu yalla nangul te nangul leen amin.